définition bi waaw du loolu mooy tiitalaate mooy ko day wax ci mbal wolof mooy tiitalaate waaw tiital maanaam daal koo xam ne dafay téeréer ci nit ci quoi waaw waaw bu dee loolu ñeebee nga xam ne am na arme yépp ci adduna bi ak lépp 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 fën donc bu leen gën a nekk téeréer am na ci adduna waaw des na leer ah bon déggu li mu wax de wàññi leen son bi tuuti waaw xam naa ne fi mu nekk dafa am écho de dafa am problème quoi imam ma daaneel foofu te xam naa li mu wax ñor na ko lool ñor na ko ndeysaan waaw man dégg ci dara waaw yow dégg ci dara waaw li mu wax mooy ñi yor arme tey ci adduna bi kan moo leen gën a nekk terroriste ah d' accord waaw borom arme yu mag yi d' accord waaw bon beneen bi imam suñu diggante ak alamul arabi bi benn famille la si côté yëpp kenn mënul dox suñu diggante ak ñoom parce que bu fekkee da nga ne luy jógee foofu day jëm ci wàllu terrorisme kon Touba nga état yooyu ne terroriste lañ te état bi gën a sonn ci wàllu terrorisme combattre ko mooy Arabie Saoudite li mu daj ci génnee alal dégg nga pour delloo si waat nit ñi nga xam ne ay njabootam rëcc leen c' est des milliards kon ñoom dañ koo sonn ñoom tey sénégalais li ñu war a def mooy fexe ba jaay seen bopp addina bi ne ñun mun nañoo participer ci xeex terrorisme parce que am nañ xam-xam bi am nañ dal gi am nañ déggoo googu ci suñu biir am nañ culture bi xam nga la nga waxoon ba fi égyptiens yi ñëwee affaire violence ak terrorisme ñun ñoo yéen waru leen ñëw di ñu ko jàngal tey da ngeen waroon ñëw toog ñu déglu leen déglu ñu ñu wax leen nan lañ koy xeexee wasatee la ñu bëggoon jàngal wasatee ñun ñoo leen koy jàngal mais yéen léegi nag malheureusement yéen fiqul inqilab ngeen ñu war a jàngal waaw mu ngi noonu jërëjëf léegi état du Sénégal tey dafa war a xam ne li mu am moom dongo ko am mu jëfandikoo ñu adduna bi yëpp ne ñun am nañu ay imam ak boromi xam-xam yoo xam ne mën nañu xeex terrorisme parce que Sénégal am na expérience bu fi nekk Soufiane yaa ngi fi ami tariqa ñu amul tariqa ñu ngi fi mais ñu ngi toog di waxtaan nekk benn dégg nga donc loolu mooy jafe adduna bi tey donc buñ ko jëfandikoo rek yàlla mën na si def jàmm loolu am na solo imam Ismaïla li mu wax am na solo léegi damay anticiper rek ci bem daanaka jël nañ orientation pare mooy dafa mel ni am na ñoo xam ne bu terrorisme amuloon ci adduna bi ñu créé ko waaw loolu mooy kan moo am intérêt ci terrorisme loolu mooy dëgg gi nga xam ni dëgg gu naqare wax la fi mu ne nii waaye mooy dëgg gi li la may doon wax léegi ci expérience Sénégal bi mu war a jàngal bitim réew damay gis souvent ministre de l' intérieur ñu wax ni ñi ngi recevoir France ngir mu jox leen information ci nu ñuy xeexee terrorisme mais français dafa am problème pour gérer terrorisme intérieur lay tey boo demee Daesh jële am na 1200 jeunes français yu fa nekk di xeex ëpp na ko lii mooy chiffre officiel bi France génne ministre de l' intérieur français génne ko ay tubaab ay tubaab 1200 ñu ngi foofu di xeex tey officiellement ñaata sénégalais fa zéro officiellement allahu akbar kon nuñ ne la war a jàngal nu ñuy gérer seen minorité yi nu ñuy gérer seen réew ba du ñu am ay extrémistes yoo xam dañuy génn contre seen réew ba pare tey yéen a ngi koy gis ci bande vidéo yi di menacer Belgique di menacer France ngir ñëw toj ko parce que yëgatuñ seen bopp ni ci waa réew ma lañ bokk kon France amul leçon bu muy jox dëgg la alors li ci des mooy somme yu ñàkk solo yi nga xam ne da nga koy dégg ay somme yu ñàkk solo ay 400 millions 500 millions yoo xam ne moom la am réew jox Sénégal pour muy xeex terrorisme ba noppi jox ko orientation loola Sénégal daf ko war a bañ gis nga dafa am président africain boo xam ni suñu président yi war nañ koy bàyyi xel xam nga di wax sa réew dafa am terrorisme dafa am lu mu yàq lu bare bare ci wàllu économie dina tax ku fi war a ñëw seet si réew mi xelam du dal investisseur bu jug da nga naan ah fee kat am na potentiel terroriste kon du ma fa investir parce que wóorul dina yàqal lu bare bare instabilité réew mi ba tax na am na réew yoo xam ne donte jige nañu fi xeex bay tàkkee dañoo bañ ni bu kenn wax ni seen réew dafa bokk terrorisme benn ci la bokk Yaya Boni dafa jug def déclaration ne ànd ak ñi jege nañ Nigeria waaye bene amuñu terrorisme bi mu ko waxee ñi am intérêt ci terrorisme am ñi ci am intérêt ambassadeur France dafa jug mooy Jean Paul Monson dafa jug wax ni non président day wax rek waaye ci noor bi am na terrorisme dafa woote ñu dàqlu ko c'est ça dafa woote ñu dàqlu ko parce que koo xam ni da ngaa bëgg a def réew mi ci situation boo xam ni benn investisseur bu ñëw kenn ku bëgg a def ci réew mi jàmm doo ñëw yow kooku noonu réew mi nga mu qualifié waxam jooju de dynamical ba noppi wax France ne ko dàqal ma kii ñu dàq ko sa alors ñun suñu réew yi bu ñu nangoo tey ñu ñuy waxal yu mel noona ay cher cher ci biir réew mi di ko bindi di ko tasaare ba ku ko liir sa xel dal ci Sénégal ba sax état di ko waxee di ko doxee ba mel ni loolu dafay nekk dëgg loolu li mën a yàqal réew mi te xamuñu ko ba tax na kon sénégalais yi ñi ko jiiteeg ñi ñu jiite war nañoo yeewu ci déclaration yu mel noonu rapport yu mel noonu bu ko kenn tasaare
bu ko kenn gëm ndax du deug ñukoy wax seen intérêt lañu waxal waxaluñu rew mi waxaluñu bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh sey wi na ngeen fanan ngi sant yalla ko kan la aruna bari ha aruna bari fouta ah aruna bismillah aruna bismillah ana wa fouta bismillah ma bëggoon bokk ci émission bismillah bismillah émission bi neex na lool amna solo lool émission bi amna solo lool bismillah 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 jeureu bismillah ñu ngi leen gërëm di leen siyara di leen ñaanal yalla yalla nangu yalla yalla nangu allahumma amin eh affaire bi man de ni mako gisé ci sama gata xel ñom ni rek ke émission bi dal amna solo lu ko waral moy ki nu mu tudd julit kay mom dañu wara bok rek bo nek ben deug la wala ñu xolé ñom ñi wax affaire terroriste bu len xolé ba ci bir presque dañu bëgg jaxaso rek l'islam bi ndax l'islam mu dafa nek lo xamanteni luñu fekk la luñu fekk la te luñu mandu la te lolu mo ci jekk lolu mo ci mujj insha Allah insha Allah te tamit li nga xamanteni modi ki man suma nekke lenen ki li nga xamanteni ludul non damay bëgg yaqal li nga xamantene lu warul am te bo leen xool ñi naan ay terroriste wala ñi ay état islamiste nekkul ni ñoom ay jundit dañu te ñoom bokk na ci ma nga xamantene di xéet Touba bi lañu nekk ñi xamantene ñi nga xamantene ci chrétien bi lañu waaw dafa xamna recc na wa limna wax amna solo jeri jef waaw wa imam kon ma ñew ci li ba nekkon moy ni tay ñun ñoo wara joxe leçon ci nu ñuy gérer ay minorité gis nga leçon bobu amna dekk mel Danemark daf ko deg xam nga ñoo amna xalé yu demone Syrie bi biñ fa gisul len day ñu ñibisi wat biñ ñibisi wat dañu am problème xalé yi nu ñen di def buñ len tejé kasso isolé len buñ génné man nañu mère société ba yak lu gëna bari comme dañu am conviction buñ ñu duggalé ci prison normale yi man nañu mën nañu convaincre ñeneen ba buñu génné seen mbolo gëna bari légui kon ñu lañ def té mënu ñu naray ni ñi def moy nañ leen jéma bolé waccu société bi nañ dem jëli ay psychologue jëli ay imam jëli ay nit ñu wax ak ñom outal leen liggéey may leen soxna bañu bëna bokka ci nit ñi nekk société alors bu réew momu gisé lool té gis ni li moy indi solution moy indi jamm ci rew nek la rew mu melni Sénégal bëgg créer ay exclusion yo xamni bis bu fi amé da fay tass rew bi kon ci lay wax état di wax intérieur ñor sécurité rew wax la ni lolu seen liggéey la ñu liggéeyu kenn ci rew buñ dalal seen xel aussi fofu dara ba dama fay du buñ dalal seen xel ba tax ñu bay tax sorte que dañuy bay seen loxo ba duñ def seen liggéey ndax liggéey bop motax ñu lañuy fay waye nak nañ ci bay xel ni buñu nangu ñu utiliser len pour ay combat individuel et de groupe ba ñuy fiankalé sénégalais ñuy xéxo ci seen biir lolo normal dafa am note go xam dañ ko note ci walu xel dañ ko wara dindi ñun génération yi ñu bok yalla dogal nañ jité suñu rew rawte rew melni Sénégal gannaaw indépendance la juddu ñam fekk ko fi yalla sax baxé nako ba nit ñi di jàngé ci rew ci waye ba ñu raxass seen xel mom xeyna muccu na ci yoy du ba ñi fa demone ñep la raxass seen xel waye bar nak ñu xel biñu ñibisé dañu foot seen xel sol ci yéren mom warna xamni rew mi mu dëkk bokku fi li fi wara indi jamm mo gëna bari li fi wara indi ay deug la dem na ba taxaw barki dem dégg na ñaari discours mu def moy ki jëfé rew mi discours yo xamni benn bi sax xawal na ko ci titel ndax nak dañu wara xamni ñi ñi jamar lool dañu reuy pexati gëmuñu yalla damay wax toujours ne je n'ai rien contre la France waye dañuy jamar lool ñu xamni dañu reuy pexati gëmuñu yalla biñuy def colloque forum sur le terrorisme de la sous-région té IPS ben institut organisé ko bi moy def discours dafa wax ni
ni commencé guerre Libye bi dañ ko yégalé ceux qui ont commencé la guerre non qu'à la terminer bim koy wax ministre de l'intérieur français ngi top ma gis ko kanam gi xawa ñeug mais lolu moy deug deug dañ ko wara wax yena fekkon jamm am ngeen tal ko ba jamm amatu ba na ra embrasser sous région na ngeen gérer lolu waye nak bu len ko gérer ci seen intérêt na ngeen ko gérer ci intérêt population ndek yi ndek ba barki dem bim demé Casamance wax na ni dina wax ak touba bi ngir ñu génné Casamance ci liste zone à risque ndax lolu da fay wañi ñi ko wara sét ci ak ñi ko wara investi c'est vrai mais lolu tension bon ñi koy maintenir ay sénégalais ngi ci bir xam nga mouvement séparatiste bu démé ba ñi légui da fay transformer wu en mouvement politique moy ni kon fassiyene na bay lam nekkon ñew nangu rew mi bokku ci nek mouvement politique comme ñep même buñu mëne jité sénégal yépp ñu bok même buñu mëne jité lépp ñu yël kon day wone ni ñooñu genn nañ ci xalaatu takal rew mi ñoro kon lan mo fa dess ñaari kurel ñofa dess ño xamni dañoo tam addu campé moy loolu lañ tam dundé bay nañ liggéey bu yagg di dog auto yi di nangu sen alal diko dundé ñoo ñofa dess at ni nga xamni ñom xeyna amuñu doole ci walu influence waye bëgg nañu xam leen nga xam da ngay jékki jékki ni ah jamm amu fi dé bu ko défé état bi xam leen identifier leen wolé wa légui ñaar ñoo buñ fa déssé niko média intérieur bi wara géré warna wuti ak lu xew braquage bu am rek ñaari nit ñu dogalé auto rek ñu ni waaw MFDC jugat loolu day tal fitna day tar rew man dé dem na fa def fa ay fan amna sax lu ma fa amal lama fa sétlu moy dox fa goudi ligay jor man dox fa goudi mo gëna dal sama xel dox goudi dakar skay kon lolu bu amé ci rew ay nit continuer di entretenir même dafa am tension dafa am fitna dafa am jafé jafé lolu ci bofam mën na yakal rew mi té amna ay média locaux yu ligé ci lool way dañu wara bay lool ñu xamni sénégal ben la ben bop la té mënu ko xar ñaar njumté li amon nak té histoire saxal ko moy niñ leen marginaliser wu bayele nonou te ñuy gox bi ëpp solo da naka ci walu économie sénégal ñu joxat leen seen cër joxat leen seen kom investir fa lo xam dañuy yegni ci sénégal lañ bok te loolu yaakar na ni ñu ci jublu jere jeuf imam fi nga daane la amna solo lamine man nga bo amé kaddu goy ki limay kay lé limay jéxalé moy ñi nga xamné ñuy bind ay rapport di tuumal sénégalais ay terrorisme te ñukoy def ngir alal ñoñu aussi war nañu jaamar lok ñom parce que ñoñu dañ ñu yeb yabuñu ñoñu mais rew mi lañ yeb parce que c'est-à-dire nit ko xamné xamul luy batu daesh deng ken xamuko ci lenn xamul sax adina xamul sax tukki yow nga tuumal ko lolu lo xamné mën na yak waxuma mom mais mën na yak famiyam yakal rewam yakal lepp mën na genn fi lañ japp mën na genn deng donc fofu nonu imam lolu jar di baye xel la benen bi ma ngi sant bu baakha bax di geureum imam xana di jale rek wa suñu mbokk chanabay wa imam man nga tagona wa imam dam ni ngi leen di geureum bu baakha bax te xamni waxtan wi amna solo ci ñun ñu leral sénégalais li nga xamni moy xew ci aduna di xew suñu rew ngir ñu mën ci bayyi xel ba ndeug sarax yi ñen ñi tabbi ñu bañ ci tabbi te yalla def sénégal jamm sénégal na fi yalla suñu borom def jamm yaatal ko fi ba liñ bëgg ci émergence yalla may ñu ko sallallahu alaihi wa muhammad wa alihi wasallam jarjaf imam ismaïl ndjay defina waxtan wi ñiko don top xamna ne amal na len jariñ waye man na len amal jariñ waye duma tej émission bi luddul dama jale sénégal yépp suñu kilifa gu magamak kilifa diine guñ wax serigne madike sek mom lañ don bakkan dakantale ci borom yalla neena tam wañé ko ci semaine bi ñu genn di kilifa gu mag kilifa gu ñepp xam ci deggu ak sel ak bëgg lu baax ñi ngi koy jaal julit yépp diko jaal xal généraux yi diko jaal jitu rew mi diko jaal képp kuy responsable ci dëkk bi di ñaan yalla mo xare ko aljanam amin ya rabbi doli ko yermane yalla man nako yalla nako yalla def yeen ñu doon top émission bi jotaay bi nga jëlone di top émission bi yalla bu mu neen lu meen fi degg te muy yiw yalla yalla xir leen ngeen man ko jëfé ñoom tay ngeen ñaanal ñu suñu borom mu jéggal ñuko ndax kullu ibnu adama khata wa khairul khata'in tawwabun ma ngi leen jox dajé kon aljuba ji di ñew gannaaw loolu na ngeen jël seen kurus ñaanal ndaw ñi nek technique bi di liggéey bu rafet bi émission bi ku mu recc man nga ko dabu dimanche ci 7h ci suba ba baba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanahu ya'lamu kullama khafi fajtani bil ithmal jali wal khafi